الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوان الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم بكيني ندني باخ باخ دلن دلال دلن برزنتي فيديو بو غات بو خامن داني كو ديف جيمي كو تي dunduk borom bis bi mo serigne mohammed mustafa mbeke fallilo video bi nak dañu ko xaj ñetti patch patch bu ñëk bu moy dañu waxtane li nga xamne moy ak genem jamono jaar ci turam ba ci ñang ba li nga xamne moy ak tarwiyam ñaarelu patch bi dañu wax ci ay relation yi nga xamanteni amon nako mo xam ci bir rew mi la wala ci biti rew mo xam ci bir yoon wi ñu nek la wala ci benen yoon yi nga xamne ñom lañu saxal rew mi patch bu mujj bi nga xamne moy doon injadatuhu moy ay re réalisation mi nga xamanteni amal nako mo xam ay dekk yu mu sancé la wala ay mbir yu mu sotal la dañ ko wax tejé ko jotay bi ah lu mujj li nga xamne rek bëgg nañ ko jaayoko moy ben talif bo xamne mbokk def nako jëmé ko ci borom bis bi dañ ko jang tejé ko jotay bi insha Allah kon ñu door ci patch bu ñëk bi moy li nga xamne moy ak ganem jamono jaa ci ñangam ba ci ab tarbiyam mi ngi tuddu mom serigne mohammed mustapha mbeke fallilo ñu gën ko xam rek ci serigne modou bossadiang mu gëné jamono ci atum 1920 won ci ndiarim wajirum bu gor comme niko ñep xamé rek moy serigne fallu mbeke mom cheikhul khadim radiyallahu anhum bu dé wajirum wu jigen mu ngi tuddu soxna bossadiang don leer ci ki nga xamné moy serigne mayassine diang serigne mayassine diang mom nak mi ngi gëna siwé ci serigne goyar diang bokkon ci mag ñi nga xamne ñoo ñëkkoon and ak ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul mu bokkon fu ñëpp xam mom Serigne Goya Jang mom ci ak jaamu Yalla ak njulité ak fonku alquran bu dé am ñangum Cheikh Mohamed Moustapha Mbacke Fallilo comme niko ku tedd ki dafa lé mbolém ñi nga xamne mas nañu mata dal jang ta fekk ko fa noni la ko serigne bi defale ndax moko dalal jang moko dalal banopi djebal ko ma ñi nga xamne ñu koy wax serigne mor sanxe mu agalifa lu bari ci am ñangam wax nañu na ginnaw bi la ko cheikh mohammed fadil djel jangal ko waye djebal ko magam ji nga xamne moy cheikh mohammed mustapha mbeke donon khalifa serigne touba bi ko wote ginnaw bi mo genné aduna serigne modou moussa fallu nak ko geussu won la ba geejju lol ci walu xam xam ndax bokku na ca ñamu fa nekkalon ci keur serigne modou moussa ci jamono yoya di jang ki nga xamne moy serigne ahmad chindodi serigne modou rokhaya mom serigne modou mamoun ci ñafa nekkon la bokku ak serigne cheikh gende fatima yi ci ñafa nekkon la bokku ak serigne abdoul aziz bu serigne bara ci ñafa nekkon la bokk ak mbollem leeru kilifa yi nekkon nañu fa ci jamono boba lolu nak ma nga doon xewé ci daru naay la nga doon sakko lolu way bokk na ci ñi nga xamne daanañu leen jangal ci nga xamne moy serigne massayer silla di doom ci serigne ciumbulen silla bokku si bokku nak ci dekk bu ñuy wax silla darman mu nekkon ñu serigne bi fonku ci walu xam xam ak jebele ak njabotam bu lu lepp wesso nak serigne modou mustapha fallilo ku am ngeureumal serigne modou mustapha ak ki nga xamne moy waji dem di serigne fallilo ndax ginaaw bi njurul gep wesso rek dafa ko futti jaay ko jinde ko talibé comme ni ko cheikh mohammed fadil defé won ci chain jelof ba nga xamanteni serigne bi wax na len lamu len wax mu jaayen ak njurulam jinde ko talibé li na serigne modou mustapha fallilo reyene ko ci futti ak mbubam di liggeyal magam gi nga xamne serigne fall djebalon nako dipe ko ko waye bimu ko geureme delo ci ko serigne fall it noni la nekke djewlino serigne fall diko liggeyal comme niko mourid yep don liggeyale ko ñi ñoo ci ñaarelu patch bi moy ay relation yi nga xamne amon nako ñu ñeuke rek ci relation yi nga xamne amon nako ak magi yoon wi di kilifa yoon wi ñu ci ñëk lim rek moy cheikh abdul khadir mbeke mi nga xamne
jaxoso won nañ lool ba daanañ wax sax ne jalla bi nga xamne serigne abdul khadir daan ko sol yi ci ëpp serigne modou bassi jang moko den andi bokk na ci relation yi batay serigne saliw mi nga xamne daan ko sax ganesi fi nga xamne moy touba qahira daan ko fi ganesi di fi amuk dir niki nonu ki nga xamne moy serigne bashiru itam amon nañ ak jaxoso lool waye ba ci ki nga xamne moy cheikh abdul ahad makke ni fi wutul cheikh mohammed fadil ginnaw bi mu laxo jaxoso won nak mom lool da ko ligéyal mom comme namu ko dan defale magam ju bax ci comme noni mu ko defé ci waaka serigne bi rek noni la ko wéyelé jaxoso won lool ak wa daru mu'ti wa daru salam ki nonu waaka serigne manumbe mbolem cheikh serigne bi rek noni la serigne modou bassa jang jaxoso won ak ñom am ak ñom ay relation yu ñepp na amone relation tamit ak ki fi nekkon president ci jamono yoyu moy Léopold Sédar Senghor ak mbolem ñi mu andalon ab liguey bokk na rek ki gënonu ragniko ci gouvernement bobu moy monsieur Doudou Cham nekkon chef de gouvernement ak ancien ministre des affaires étrangères ci jamono bobu nga xamne mom agon na ci aljuma ju jot sax da nañu julli ci fi aljuma bu noppé dem ci gédé ci serigne modou bassa mi nga xamné mo doonam ab serignam mu ñaanal ko ba tay ci relation yi nga xamné amon nako ak mag ñi nga xamné nek nañ ci réew mi way nek ci yenen tarixa ñu mën ci liw rek lim ki nga xamné moy alhaji abdul aziz dabakh nga xamné bi ñu tambalé liggéey jumaay tiwawon serigne modou bassa dañ doon def at mu jot mo ki nga xamné moy alhaji mustapha cissé ko loli wolof nan ab million mu yobbu ko ci liggey ba niki non itam yamale ko ci tiwawon waye ku sekhon lol ak mbokk mi nga xamne ñoy wa penku ñu gën leena xam ci ñambur yi muy wa ka serigne ma yassine ummi jangi ku sekhon ak ñom ay relation yu rafet la waye relation yoy ouvertam mo taxone dafa wala ngaan ba genn rew mi ndax ki nga xamne moy Omar Bongo ak Fat Boani ko amone ak ñom relation la kon ci lañu jaaré rek wax lén ci ay jikom bala ñuy jall ci patch bu mujj bi serigne modou mo sofalé yu nekkon na ku baxon lool ku tabé ku ubé ku jëlone batinam laqé ko zahiram way ku fésson ben la won ak li nga xamne moy batin ndax ko Cheikh Mohammed Fadil di sawajur bu ñe ko am batim le won ci xana ben xel wor jass ki sak non ni tam serigne modou bassa jang ku niru won wajiram la ci kalama ci wax jo xamanteni da fay bar lool xana sa bu ñu commencé di wax rek da ngay xérolu ngir dara bindar ci wax ci bok na ci patch bu mujj bi nga xamanteni war nañ ko wax muy ay réalisation muy sotal yi nga xamne sotal nako man nañ ci lim rek dekk yi nga xamne sanki nako ta bam koy sanki yar ak defar nit ñi mo taxal mu sanki ko bu ci melne Sam Yabal ak Touba Qahira giñu na ak Touba Aliya bok na ci dekk yi nga xamne Serigne Modou Mustapha Fallilou sanki nako niki non it walu mbay ko ci da yeungatu la ndax dekk bu ci nek ci yima wax def na fa poste de santé waye da na fa bay lu bare bare ci jiwu yi kon serigne modou bassa jang liggey kat bu mag la won niki non it dekk bu mu ci santi def na forage waye niki non da ci ay sotal yi nga xamne sotal nako bi nga xamanteni wajuram jigu na fi wa keur serigne falli bari na ci ñoo xamne taxawuna len ci seen walum ñang ba dara soxewu ci waye ba tay serigne modou bassa jang ku bëggoon bopam la waye ku mënono sancé lool la lool yi nak am ñangal la won rek wone na deddu aduna mom du ci ay yéré la waye ci xol lay doon ak fonku jaam yalla bay lepp lo xamanteni mo ay téré yi bur bi subhanahu wa ta'ala waye serigne modou bassa jang ñu fi joggé ci atum 2000 cëndi kena bi mu fu joggé nak kiko wootu ci wagga serigne fallu moy serigne baara mbacke fadelu dal di koy jël
dañ nañ ko yobbu ci barabu Serigne Fallou ndax kat liggéeyal nañ ko do xamné war na tax mo meuna nek ak mom ci benn barab naw bi doom ji nga xamné Serigne Abdoul Khader Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Djili wootu nako fi ci njabot gi ñukoy ñaanal mu yagg fi lool te and ak guer taxawagum taxaw njabot gi mom Serigne Djili man nañu wax ni mo andi bis bi tay di magal gi di ñaanal bu baaxa baax Serigne Modou Bousse Diagne yalla gën ko yokki leer ak xewul famu ne waye di ñaanal Serigne Djili mu ko fi nekkal yalla bayyi ko fi gën ko degeural gën ko wéral ba limu fasiyene liggéeyal mamam lepp ak wajiram bu baax wi mu liggéeyal ko lepp ngir tej wax ji rek ñoo ngi sant bu baaxa baax kurel gi nga xamne taxaw nañ ci liggéey bi yépp ci njitul coordinateur bi nga xamne moy Serigne Modou Khari mom Serigne Modou Moustapha Mbacké Fallilou bi ñaan liggéey bi mu wéy ta sax barké borom bis bi di Serigne Modou Bousse Diagne ñu tejé ko rek talif bi nga xamne waxon nañ mbokk def nako jëmé ko ci borom bis bi di Serigne Modou Moustapha Mbacké Fallilou Mbacké sante la warna bepp julit rawatina ñun mourid ngir sa jëf ji rafetna te wër ba jariñ ko di julit rawatina kul mourid tarbi yow nga sa baye ju tedd ja mu dëdd nga taxawu njabot ga jolof ba tugal fu mindeef mana nek nga dimbaliko janni wo gantu wo ndax fula way man wo nga wuyiko janni wo gantu wo ndax fula way man di wo nga wuyiko amuñu sak fay cheikh modou mustapha xana di la ñaanal sey leer yok fa nga nek ngir liñ ni defal jeexul xajul ta sa suñu ñu gën di yok والسلام عليكم ورحمة الله